luy wutee dëgg mu'min bi muttaqi bi muhsin bi mooy seen xel saa su ne dafay nekk ne àdduna bi dafay jeex bés dina ñëw ñun ñëppay dem looloo tax alxuraan ak sunna di ñu fàttali ñuy xalaat dee. alladi xalaqa almawta walxayaata. xam ngeen ban laaya bu gën a diis ci alxuraan buy woon nit ñi ci yàlla te duñu ko jëfandikoo lu bari. yàlla nee na ci alxuraan lii ba alxuraan di soog a wàcc ca Màkka sar Yunus. qul in kuntum fi shakkin min diini. yéen nit ñi mu ngeen amee xel ñaar ci sama diine ji xam ngeen ne man duma jaamu li ngeen di jaamu. walakin a'budu allah alladi yatawaffaakum. waaye yàlla lay jaamu moom mi leen di rey. sunu diine bi mooy dëgg ndax yàlla mooy tax ngeen dee subhanallah. kaafir bi mën naa bañ a nangu islaam. kaafir bi mën naa astaghfirullah bañ a nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye kaafir bi mënul bañ a nangu dee. kaafir bi ci boppam mënul bañ a nangu dee. kon alxuraan dafa def dee ab tegtal ngir diine bi. duma jaamu li ngeen di jaamu waaye yàlla lay jaamu moom mi leen di rey. lii mooy lu leer naññ ci lu diine bi andi kenn mënu ko dindi. ban diine moo ñuy jàngal ni dund jeexul bu dee ñëwee te bu ñuy fàttaliku dee warul tax ñuy ragal di am naqar warul tax ñuy wane yaakaar bu tas. dafa war a tax ñu dégg ne àdduna bii jàllukaay rek la. beneen dund bu dul jeex mukk mooy tàmbali. kon nañu waajal sunu dund bu mujj bi. wa inna ad-daara al-aaxirata la hiya al-xayawaan. kër gu mujj ga mooy dëgg-dëgg dund. law kaanu ya'lamuun cey bu ngeen xamoon. sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu. akthiru min dhikri haadimi al-ladhaat. saa su ne dee leen xalaat loolu di yàq bànneex yépp. saa su ne xalaat leen. aksiru kasiir. dee leen xalaat saa su ne dee. lu tax dañoo war a xalaat dee ngir ñuy dund bu am njëriñ. lu tax ñu war a xalaat dee nu ma ko waxee rek warul tax ñuy ragal di am naqar wala mu ñuy feebarloo déedéet. bu ñu xamee ne dinañ jóge ci àdduna bii dañu war a tàmbalee xalaat waaw lan lay def lan moo nar a xew mbaa pare naa wallaahi lii moo jar a xalaat.